ci kaw nag mooy Ndeye Sy bu daaray Kocc yéen ñëpp xàmme ngeen ko la fameuse Ndeye Sy. salaamaaleykum sama gars yi tey nag Ndeye Sy bu daaray Kocc la ñuy fàttaliku. ñaw newoon naa la yàlla bindu la ci ñi nga xamante ne dañuy tas taxaw ci circulation bi 4 ans ki 5 ans dafay yàgg ci yow doo genre boobu ñetti weeru idda bari na weer nga ko koy jàppal rek ak i fan sax nag fan yu néew nag te gàtt te sax nag boo déggee idda ndax dara topp la fa sax te nag sax nag man joon sax liggéeyu fi lu la fa dara di toppee. mu nekkoon benn comédienne fii ni si diwaanu Sénégal kenn du ko fàtte ndax dafa manqué empreinte am bu baax a baax a baax. Ndeye Sy nag sénégalaise la mi ngi juddoo fii ni Dakar Grand Dakar jàng na ba CM2 mu daal di arrêté moom nag teel naa bëgg li jëm ci wàllum théâtre tax dépp nekk xale ci la commencé woon bokk ci yenn troupe bi mu teel ràññee ko baax a baax après nag ci la intégré fi nga xam ne nag moom mooy daaray Kocc bi mu ñëwee daaray Kocc nag ñu bëri xamee nañ ko rôle bii ñuy wax rôle saytaane ñu bëri sax dañuy wax ni Ndeye Sy mooy njëkk saytaane fii nii ci diwaanu Sénégal loolu nag du samay waxi nit ñi la dara di toppee njéeme lii wërsëg la waa ji danga koy sëyal lu neex nangu ba mu très bien doo ci xalaat doo ci waat defante bu jotee dangay defante damaa bëgg nga teg sa ndox mu tàng ak mu sedd def sa ñetti syndicat ndox mu tàng teg sa ñaari mbana ndox mu sedd bu baxee nga sotti bu jaree seler nga seral xappanteel ndox mu tàng ak mu sedd jot na ci yow defanteel sëyalal waa ji lu mel ni banju la ki sondelam lu mel ni almaañ ki lampam Makka ak Medina taxaw ci sa kanam sa ndaye ko liggéey yow tamit yow sa yaay liggéeyu fi nag lu war a tax nga tas tere ne man joon lii baax na ci moom di dalaa sànni nee na dafa waaye benn moment nag Ndeye Sy nekkoon nag fi nga xam ne nag mooy daaray Kocc amoon fa ay rôle yu am solo mi waaye nag Ndeye Sy di évoluer baax a baax ñëpp bëgg ko ndax rôle bu muy joué bi ñëpp xam ne seetaane la woon waaye seetaane bi ñëpp bëggoon la parce que ni mu ko doon defee la ñëpp xamoon daaray Kocc drame moo fa amoon waaye moom da doon indi benn comédie bu doy waar benn moment nag ci la àndagee jëkkëram daal di sëy fi nga xam ne nag mooy Argentine boobu nag kenn gisatu ko jamono jooju noonu ndax mi noo ko di sëy ndax Ndeye Sy mi mère de famille la waaye après aussi ci la jógee Argentine ñëw Sénégal joué fi benn théâtre bi ñuy wax ay gaaf ndax bi mu joué ay gaaf Argentine la jógee daal di ñëw Sénégal joué ci benn série bi ñuy wax ay gaaf Aïcha luy wut sama bérébu liggéeyukaay déglu ma fii laa wax li ma fi wut ak li ma fi dul aw ma dara lu ma lay expliquer kasarmaan yàlla nit ku bon ngay ay gaaf bu bon bi nga doon déglu ma fii nag ma wax la rek li ma lay limal nii damaa bëgg nga xulli ma bu baax di ma déglu li ngay ay gaaf suul nga ñaari jëkkër kenn ki jóg rek di seeti ndayam ndax bëgg waajur oto ni ko teel accident la dee gu yéem ñëpp ki ci def si toog la tànk mu naan la defalal ma ndox ma sangu crise cardiaque yow mal xiyam la yeewu jee xam nga ne kon yow gaaf moom ci yow la fekk baax sama ibu seeni mais nag laay motaar Alassane ak Sini dama ko soxla parce que yaa ngi may dégg nga may xulli mu nga ne tëdd hôpital nekk ci diggante dund ak dee démb rek nooy gi dafa aju te tëj ci na du ajjeeku damaa bëgg xola sa gaaf nanga ko teg ibu seeni moom damaa bëgg nga abal ma ko taxasu ci jàmmeeg sax depuis benn moment bi nag kenn gisatu ko Ndeye Sy mi dafa war a ñëwaat Sénégal àggal li nga xam ne aussi moom mooy série parce que nag dafa bëri woon ay fans lool maanaam rôle bi mu xam ne moom la ko daaray Kocc joxoon mu nekk rôle saytaan wala rôle ruubekat wala rôle bi nga xam ne mooy rôle bi nga xam ne moo nekk la femme dangereuse ñu bëri dañ ko see bëggoon ndax nag bu fàttaliku nit ko li ngay joué mën ko dañ ko si bëgg ñu bëri sax ñi nga xam ne Fatou Kiné ak Ndeye Ndiaye ñoom nag ñoo remplacé Ndeye Sy waaye ñu bëri aussi bëgg nañu gisaat Ndeye Sy mu daal di ñëwaat ci kanamu sénégalais yi daal di ñëwaat nag joué waat bokkaat si yenn série pourquoi pas Evan pour jëli ko wala Marodi ak ci lu mu mënti doon ndax sénégalais yi ñoo ko nëmaat moom nag mi ngi ci jàmm bu baax a baax actuellement mi ngi sëy sëyam mi ngi toppatoo li nga xam ne mooy njabootam mais sénégalais yi ñoo ko bëgg gisaat mu daal di ñëwaat nag bokkaat si yenn série yi ndax nag macha Allah dafa mënoon baax rulam Ndeye Sy aussi nag nit ku dal la nit ku calme la nit ku yaru la li mu doon joué nag moom da ko doon joué rek parce que nag dañ ko koo joxoon noonu maanaam menul noonu dëgg-dëgg te Ndeye Sy aussi nit ku yàlla baaxal ko mu nga mel ni maa ngi day taal Pa Omar Ba ak Papa bi xeex fanaa nekkoon di seetaan gis nga bu ma dalal woon ñu gaañ ma waroon nañ laa xaañ comme yow yaay new continent lu xew rek yaa koy xam kër jàmbur yi mbarag rek yow daal xam nga na Ibra italien def xaw ma Ibra xaw ma ajo di daanaaral ti 3 millions paawu daay rey la ne paccat ak moom kat pareegul fu mu ne meeru koñ bi yëpp takku nañ nee nañ suba fajar capantati kenn du ndekkee sa kër gendarmerie ngay ndekkee mais sëy na xam nga mooy maman responsabilité lu ne moo ciy dugg natt ba mu yoroon 500 millions la ne doon ñett Ibra ànd ak moom la fekk Ibra daal roñ na leen ànd Ibra leen léegi dafa daw kañ nga leen gëj a gis ñu dem marché gën nañ laa romb yow sama gars yi tey Ndeye Sy leen indiloon di ko fàttali bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah beneen yoon ak beneen ndaanaan ak beneen stade ci biir da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné
bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàtte aimer. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.